sëriñ bi tàmbali ger ajuma yoor yoor jara suñu waaja taxaw ci basa sin dongaam ya ñépp nga ko gaaw ajuma yoor yoor jara suñu waaja taxaw ci basa sin dongaam ya ñépp nga ko gaaw filum qiyaasul masdaril muadda min si salaasati karadda radda alfiyatum ni malikin la sànnim téere ba waayaal du tax muy jànnim wax ni ndigal dama dikkal lu dëggum kalima nar mooy fas ca yéene duggum yonen bi neena ma alay illaahu salla wa sallama alay illaahu yaral sa ñoñ ba ñépp xam seeni boroom kii te bàyyi njàngalem kese mi moom wa min ajaayibim ni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardawoo bilawliyaa ilal xiyaamati wa kullun waliyaa sunnatoo wasaana an biday tabsiiroo xadiimoo bi fasday amarawoo salla alayhi illaahu fil aali wa sahbi wa man waalaahu bi an yuallima almuridiina wa man yaqbalu minhu nusa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliyan li rabbi mubasiran bi taxliyan koo xam ne nii bëgg na lii ma bëgg na toog fi man jébbulu bàyyim jàng lu ma ko sant ci ndigal mu def ko bu ma ko jàngloo itam mu xam ko koo xam ne nii am jàng rek la bëgg na dem feneen jàng ba am lam bëgg sëñ Samba Diop ak Abdourahman dal di toog ànd ak ñeneen ñoo xam ne nii ñoom ñëpp a toog sëñ daam ci bis bii la ba woo mbaakol xamal sëriñ bi ak nangoom mu dal di koy nangul ca moomaat la tàmbalee yar gaaya ci xiif di leen xittal ca yoonu gaaya ñuy tudd yàlla tey si kar di sonnun saa su guddee ñëpp taxaw ni jonnun ñuy tudd yàlla tey si kar di sonnun saa su guddee ñépp taxaw ni jonnun ñam nekkaloon Mbàkke di lor ko ak di wax lim andi kenn xamu ko ak yeneeni wax sëriñ bi dal di tuxu penkum Mbàkke Daaru Salaam ngir yenn lor yum fekki ci desa sin foofee la Moodu Mustafa doomi sëriñ bi feeñe naa la Mustafa ci desa sin foofee la Moodu Mustafa doomi sëriñ bi feeñe naa la Mustafa ci wasa sin waaye bi dor jeexee itam mbooloo mi moom di yokku tey dolli ku gëm mu dal di sanc booba Tuubaa sasin ca mujj ga lool ak at ma door di wasa sin tàmbali faa tarbiya gaaye ci jubal mu mel ni daal ab jaxasoo da koo sonal ndax yar da dul luy mën a ànd ak jaxasoo te gaayi ñoom di yokku ak di jaxasoo sëriñ bi tàmbulee xalaat fu màggale li muy liggéey te yàlla bul béy dimbule boobee la fab am njàng jox ko cerno mu ñuy xamal xam-xam bu wér di yarnu sëñ Abdourahman féete woo ji alxuraan di jàng lay naafila guddi fum fanaan sëñ Mbàkke bu so daa di doon ab buntum ci moom sëriñ bi daa di waajal gondum dëgmal Jolof foofee fa Mbàkke baari biin ni xaalixil baraayal baari looloo ngi doonoon ci atum bay sas bu wér waaye xamuñ ñoom waa Jolof jubloom ga far lan jortu mooy day wut alal ak nguur di wut mbooloo mu koy topp di ñàkk di ko yet sëriñ bi nekk ci xuram ñu nekk ci seeni xur di ko defar tey fàgg te yàlla suñ xamoon sëriñ bi xam ni jubag lu baax mooy la mu jublu fam nem mboolem murid yi tàmbalee wut ci Jolof leeram yu rëy yey gën di ñooñee fa Jolof kenn jaaratut ci sëñ bu soobe ñépp dawut ci sëñ ba kenn du gestu yi dëpp mbooloo mi gaw ko du ko tee muy jàngale ku ñëw mu wax la luy njariñ tey dimbule di leen xamal la day mbiram yum làq yoo xam ni nii yaafus mënul koo yàq di leen xamal ni yàlla moo ko jiital mooy weeru waay boo xam ni duñ ko juutal nazaali wa laysa minni yansaw wa innani bii iman wa mafsaw xam naa leneen lu ngeen gisul ci téere deema liggéeyal romb naa ay foore hafistu maa siinaani dafaadiri falaa tukun an xidmati bi faadiri hafistu maa siinaani dafaadiri
falaa takun an xidmati bi faadili lay dëggi-dëggi ak murit mooy bàyyi sa yaada topp sëb sëriñ doo tay saa soo jamaatee benn bis ci yaada tàggagoo murtan nga bàyyi naada addul iraadati bi xawli saadam tarkul muridi maa lay aada summa rujoo woo ilal mu'tadin xabla wusooli kalirtidaadi murit bu dëgg warta bëgg dara lu dul ngërëm warul di sàkku dara murit bu dëgg warta bëgg dara lu dul ngërëm warul di sàkku dara idil muridu laa yuridu abada xayra ridaa raxmaani xaysu xasada meloy murit ñeenti la déglul wi la way maay wolofal waaye sëriñ bee mën a way soppub sëriñ dëggu jët toppi ndigalam te doo ko diingan mukk sàkkul njariñam bàyyil bu wér sa tànn toppuk tànnam loolooy waral nga am ci moom ab dencam sifaatu saadixil muriidi bixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asirqu fi mahabbati seyxi abad summa imtisaalu amri aysu warad asirqu fi mahabbati seyxi abad summa imtisaalu amri aysu warad wa tarkul ixtiraadi mullaxan walaw bi baatin alay fi ma xarrawaw wa maa woo salabun ixtiyaari li husni zanni bila inkaarin fa kullu man jamaa haadihi sifaat min al muridiina fa yudriku sixaat di leen xamal naab sëriñ du wuute ak suna ndax wuutey waral ay joote fa sayfu laa yuxaaliful musafaa fa man naa amran murabbin fataha mboolem li sëñ bi ndekk Mbàkke baari noon yaa ngi seet buntu ba man faajaare ñi nekkaloon tubaab yi Mbàkke baari bii rojokat di gëstu tey xibaare ñu tàmbalee jaxase sëñ bee ci tubaab ndem mënuñoo toxal ko ci wax ak i naab ni day nuroog Seexu Omar Fuutiyu Taal ak Mabba ak Ahmadu Seyxu Sénégal ni day nuroog Seexu Omar Fuutiyu Taal ak Mabba ak Ahmadu Seyxu Sénégal tubaab yi yónnee woolu sëñ bi dikkul ñàkk ñëwam nga mel ni far luy dëggal te sëñ bi moom léppam digal lay doon ju wér lu bàyyi ko fa Mustafa mooy menn mbër salla wa sallama alayhi illaahu fil aali wa sahbi wa man waalaahu lii moo waral tubaab yi dal di yónnee ñu jël ci sëñ bi fekk moom it yónnee kam yónni mooy Maam Cerno Ibra Faati ndax fu mu teew du am lu ñuy seetaate jox ko betaaxal buy béral ak jubloom di leen xamal buur yàlla moo di jubloom nekkul di xëccoo àdduna ak seeni boroom ku wax lu dul loolu ci moom dug àndandoom waaye ba muy joxe betaaxal bi boroom ndar fekk moom mu yónni woon ñoñam ci moom Maam Cerno del si wax ko sëñ bi fekk ma nga taxaw fasam wa dañ koo takk Maam Cerno del si wax ko sëñ bi fekk ma nga taxaw fasam wa dañ koo takk nee ñu ba muy tàmbali ab xibaaram sëriñ bi dog ko wax ko ab xibaaram ni ko le xew ba nga fi jugee ba léegi amul lu réer ma ci ba fii nga tooge ni ko li xew ba nga fi jugee ba léegi amul lu réer ma ci ba fii nga tooge ni ko njaboot gaangoogu dénk naa leen buur yàlla ak yow yàlla buur mooy sàmm leen ni ko njaboot gaangoogu dénk naa leen buur yàlla ak yow yàlla buur mooy sàmm leen fekk na jot na ndigalal dem wuy ji yonen bi moo ko wax mu xëy te wuy ji defal ko kiiraay diggam ak saay-saayi ak jépp lor bargalul tubaab yi wa jaalal muxtaaru sallallahu alayhi fil aali wa man waalaahu lawoo ijaaba maani'an min ad-darar summa lawoo xaalam si laa taxsal xarar lawoo ijaaba maani'an min ad-darar summa lawoo xaalam si laa taxsal xarar